ginnaaw bu ñu sante yàlla julli si yonent bi di sant suñu ñaari waajur maa ngi ñaanal sëriñ Babacar Sy Mansour sama sëriñ suñu wasila yal na ko yàlla may gudd fan ak wér may ko njabootu Cheikh Seydi Hadji Malick yëpp may ko Mam Maodo bu Alaaji Abdou Aziz Dabakh maa ngi tudd Seydina Alioune Fall président national des livreurs cag-cag du Sénégal géré association bi nga xam ni mooy yëngum si wàllum livraison cag-cag di nuyu aussi waa Sadik waa Dakar banlieue Baye di nuyu aussi waa Réseau Dour mi nga xam ne Mamadou Ndiaye mooy seen président di nuyu union nationale de la fédération des deux roues. léegi président ginnaaw ba nga nuyoo ba tey ba pare dañ la bëggoon laaj gis-gis boo am ci moto yi nuñ bëree ci jamono bii nii. waaw question bi nga ma laaj naa sawar a tontu parce que dañu nekk ci dëkk boo xam ni dafa nekk dëkk bu complexe dëkk boo xam ni frontières yi dafa mel ni rideau Mayga boo gisee moto yi bari na ci dëkk bari boo xam ni étranger yu bëri ñoo ñu rax étranger yi dañoo fees dell ci dëkk bi yor ay moto di dawal. région de Dakar livraison cag-cag moo fi amoon jël colis yóbbu mais léegi ñi jógee ci région yi ñëw Kaolack Tambacounda Thiès Ziguinchor ñoo fees dell Ndakaaru Njaay ndax dégg nañ ñu fii course yi c'est au-delà de 1000 francs 1500 loolu tax booy ñëw fi étranger yi ñëw rax ñu nag gën a rey prix yi di demee léegi sax ay 500 ay 300 maanaam course yi nga xam ne moom lañ doon demee sax ci région yi moom la ñuy léegi di appliquer fii région de Dakar looloo waral moto yi bare fi pëccxoo bi bare fi loolu nag ça demande un assainissement boo xam ne tey état moo si war dugal loxoom jàppale ndaw yi nga xam ne dañuy yëngu si wàllum deux roues ñu mën a identifier qui est livreur ak qui est agresseur parce que loolu bu ñu ko defulee rek pëccxoo bi day bëri te boobaa du ñu mën a xam kan mooy def métier cag-cag ak kan moo dul def métier cag-cag. voilà jamono bi gis nañ tamit ne booy nga xamante ni dañoo jóge à l'extérieur du Sénégal dugg ci bi nga xamante ni mooy Dakar ñoom seen prix yu doy waar dañuy yóbboo clients yi léegi yow ñu lay laaj yéen est-ce que mënoo leen def benn organisation boo xamante ni am ay accord ak état bi ba nga xamante ni nii après da ngeen di mën a am ay prix fixe yoo xamante ni moom ngeen di demee. waaw xam nga tey boo gisee. pàcc xoo bi bari nii ba ku si nekk ñëw jugee àll ba wala jugee si au niveau dans des sous-régions ñëw fi di liggéey si wàllum cag-cag bi ku si ne di fixel say prix bopp loolu dafa fekk ni assainissement moo amul si métier bi. tey dama la bëggoon wax ni la bu si autorité yi dugaloon seen loxo rek ñu organiser ñu ko réglementer secteur bi dans ce cas dinañ xam ban prix la ñuy fixel ak course bu nekk. maanaam tey boo jugee fii war a dem Grand Dakar da nga xam tey ban course ngay wax waa ji ban prix ngay wax client bi mu fay la ko nga mën a jël course bi mën ko yóbbu mu fay la loolu nga mën ñëwaat sa arrêt taxaw. tey étranger yi ni ci duggee nii bari ci nii moo tax lépp lu xew ci dëkk bi day metti lu mel ni tey ay procès bu amee wala ay rassemblement ñoom dañ ci profité di dugg di yàq suñu la preuve en est que suñu. université baa ngi ni ñu taal yoo xam ni biñ ko taalee ñu bëri nee nañu ñi ko def du ñu ay étudiants ay étrangers ñoo ko def maanaam étranger ni ñu mel ci réew mi moo jaaduwul tey war nañu def de telle sorte ko tey képp kuy dugg Sénégal war nga am ñu wax la tey da ngay dagg visa wala da nga fiy am benn séjour boo xam da ngay fay temps bu ko defee képp ku fi wàcc ñëw di nga préparer sa bopp wala boo fi ñëwee doo ñëw toog pour ràcc ndax ràcc bi moo indi lii yëpp ñëw ràcc mu neex nga jënd sa moto. di fix say prix nu mu la neexee yàq métier bi bu événement amee nga profité ci di sàcc wala di taal loolu war nañ ci jóg ñun livreurs yi ñoo ngi tàllal suñu loxo son excellence monsieur le président de la République du Sénégal ni ko mu assainiral ñu métier bi réglementé ko régulariser ko ba ku si nekk boo si nekkee ñu xam lan mooy sa métier. ni ñu mën a xàmmee taximaan yi di ko xàmmee njëga njaay maan yi war nañu mën organiser ñun buñ ko ba ñu xàmmee ko cag-cag maan yi. bu ko defee képp ku si bëgg a dugg rek dinañ la wax fan ngay jaar ba dugg ci ak nan fan ngay jaar ba nekk cag-cag. am ngeen ay papiers yu légal pour association mais pourquoi pas état bi gën leen a teg loxo ba ngeen réglementer seen secteur en plus dañoo seetlu chaque fois bu procès amee borom moto yi rek la ñuy wax buñ daw yow loolu noo ko gisee noo ko jàngatee. waaw gis nga association des livreurs cag-cag du Sénégal ñoom dañu organiser wu si dans toutes les 14 régions du Sénégal
dañu organiser wu dans le département de Dakar dans tous les 19 communes de la région de Dakar dañu organiser wu par coordination ci arrêt yi nga xam dañu am tey ci région de Dakar am lakos maanaam ku ci membre bu nekk am nga ñaari lakos am sa carte membre biométrie ñu am sa photocopie d'identité légalisée président denc ci benn secrétaire général denc ci benn ba pare ñu lay cotiser loo par mois 1000 francs cotisation yooyu ak carte membre bi ngay jënd ak lakos bi moom la ñuy def suñu compte di nuyoo di profiter di nuyoo au passage NCA assurance bi nga xam ne tey moo ñu jël en charge képp koo xam da ngay bokk ci organisation bi da ngay am assurance moto am assurance vie ba pare am ay partenaires yoo xam ne dañuy defaral carte grise defaral ñu permis de conduire bu ko defee yow livreur bi da ngay mën a daw légalement daw sereinement et honnêtement kenn du la sonal kenn du la jàpp ci tali bi mais dafa am ñoo xam ni amuñu les moyens qu'il faut pour am papier yëpp parce que donte dañ ñu ko subventionnel ñu organiser wu tegu ci yoon rafetoon na état tey teg ñu loxo ba carte grise yooyu wala permis de conduire yooyu ñoo xam dañ koy jënd suñu xaalis état dugal ci loxoom ñu subventionné ko bu ko defee képp kuy jeune di liggéey di yëngatu ci wàllum cag-cag nga mën ci bénéficier wu. parce que xëyu ndaw ñi président moo ko génnee te buñ koy wax pour ndaw yi am liggéey am ci luñ jàpp la kon tey xëyu ndaw ñooñu cag-cag bii ñuy def dafa bokk ci programme xëyu ndaw ñi donc ñu ngi ñaan état mu dugal ci loxoom ndax secteur bi nekk na secteur boo xam ne du secteur buy dellu ginnaaw secteur la buy avancé secteur mi ngi judd depuis 2011 ba léegi 2019 la gën a am ampleur ndax Covid bi dugg na ñu si bari amatuñu liggéey ñii dàq nañ leen ñii wàññi nañ leen ñi am nañu métier amatuñu moyen pour entreprendre seen i métier ñu ñëw dugg si cag-cag bi mais état dafa war a ñëw tey dugal ci loxoom comme ni ko code du travail article 1 waxee ni képp ko am entreprise wala nga yëngu ci mbir état da la war a ñëw taxawu jàppale la wan la yoon ñun nag décret yi nga xam ni préfet wala gouverneur da koy génnee arrêté yi muy génnee nii di ko teg loolu metti na ci cag-cag yi metti na ci borom kër yi ndax cag-cag bi dafa yor këram di fay courant di fay ndox di fay location am doomam muy jàngi mu koy fayal di xëy di joxe dépense yow responsabilité yi nga xam ne moo la war yow préfet bi wala yow gouverneur bi responsabilité yooyu moo war cag-cag bi yow sa famille bi nga yor di ko dundal di ko jàppale yow gouverneur wala yow préfet ñun cag-cag bi responsabilité yooyu moo nekk suñu mbagg te dañuy jàppale suñu proche di jàppale suñu famille donc boo leen di jëlati arrêté yu mel nii day leen bàyyi xel nit ñii kat dañuy liggéey te si lii la ñu war a di dundee si lii la ñuy survivre si lii la ñuy daane seen doole bu ñu ne amee ay manquement familial si lii lañ koy fajee si lii la ñuy defee seen i soxla donc tey dafa rafet bépp décret bi ñuy jël ñuy sóoraal ni ñii kat ay borom kër la waxuma la sax cag-cag yi mais ñi nga xam dañ si impacté wu mooy ñiy def vente en ligne di jaay si réseaux sociaux yi cag-cag yi di jël seen bagage di ko yóbbu mécanicien bi taxaw di xaar pneu bu yàqu wala moto bu paan mu defar ko vulcanisateur bi taxaw di xaar pneu bu bët mu defar ko ki toog biroom bëgg lu mu lekk xiif cag-cag bi lay woo mu jëndal ko indil ko mu lekk kii yor jaay ceeb restaurant wala ngay jaay leneen fast food cag-cag bi moo lay yóbbul say course pour nga mën a jaay donc yooyu yëpp dafa nekk ci biir secteur bi te gars yi xamuñu ko wala ñu xam ko bokk dëgg seen tànk xam nga bu ñuy wax problème mu insécurité moo tax ñu koy def wala problème mu nii wala laa mais pour sécuriser la personne il faut lui donner du travail nit ki pour nga sécuriser ko da nga koy jox liggéey muy liggéey boo ko mënul jox liggéey nga bakkook liggéeyam wala nga fekk ci liggéeyam nga dimbali ko encadrer ko formaliser ko parce que nit ki liggéey bi muy liggéey la mën a garder dignitéem ndax le travail incarne et garantit la dignité humaine nit ki bu amul liggéey rek def naka su dul noonu da koy yomb te aussi procès yi am wala rassemblement yi am nit ñi di naan cag-cag yi ñooy taal wala ñooy malfaiteurs yi loolu wax bu yàqu la man gisuma benn cag-cag buy def cag-cag rek cag-cag di yàq musuma gis loolu man li ma gis mooy 2 roues yi nga xam dañuy toog à 2 personnes ñooy agressé te loolu pour ñu dindi ko ci réew mi il faut que ñu identifier nit ñi réglementer secteur bi régulariser ko bu ko defee ñu mën xam kan mooy agresseur ak kan mooy livreur. waaw xam nga tey adduna bi dafa toll foo xam ni pression sociale moo sonal ñëpp moo sonal ki nga xam ne day yeewu amul su lu mu jàpp di yeewu di xool yaayam wala papam du ko mën a fajal soxlaam ki nga xam ne day yeewu kër gi nga nekk ak say doomu baay wala nga nekk ak say grand frère wala nga nekk ak say cousin ñuy tekki
di def ci kër gi yow nga toog doo am loo participer ci kër gi loolu pression sociale boobu moo waral li yëpp. wala nga jàng ba pare am say diplôme amoo xëy amoo ci loo jàpp def nga stage ba sonn kenn signé le contrat wala kenn embauché wu la nga ne lii kat mënul continuer dinaa xool benn solution laa mën def pour mën a satisfaire sama famille loolu da koy waral. wala nga jàng sa métier ba pare amoo les moyens qu'il faut pour nga entreprendre sa métier wala nga yaatal ko nga ne naa dem xool lu ma def pour mën a dimbale sama famille. wala nga am soxna nga xëy ñu lay laaj dépense amoo loo leen jox loolu aussi day bokk ci pression sociale bi war a tax nit ñi di jël gaal yi di dee ci géej gi. gis nga man li may wax mooy Léopold Sédar Senghor doon wax naan pour qu'il y ait une meilleure vie il faut une méthode et une organisation. état bi jeunesse bi ku ci nekk am nga ci loo jàpp ñii dañuy jaay ñii yor seen métier ñii ne ci cek-cek bi ñii yor leneen ku ci nekk foo nekk fu ñu la fa fekkoon rek ci li nga nekk ñu jox la ci ay moyens dimbali la di nga toog ci dëkk bi. man du ma encouragé kenn kaay jël géej gi di dee du ma ko wax nit parce que ku ci ne li ngay dund yaa ko xam ku ci ne li ngay yëg sa kër ba jël géej gi di dee yaa ko xam ku ci ne pression bi ngay yëg sa kër yaa ko xam donc man li may wax mooy jeunesse bi nañuy toog ci réew mi ndax réew mi incha allah rabbi dina changer ñun ñëpp bu ñu jëlee gaal yi ni dañuy dem dee ci géej gi mais suñu popularité day wàññeeku te jeunesse dafa baax ci réew bu ñuy wax développement jeunesse moo tax. bu ñu fa bàyyee réew mi dem di liggéeyal tubaab yi wala dem di dee ci géej gi suñu popularité jeunesse day gën a wàññeeku te boobaa dina dem benn instant dinañ am ay liggéey du ñu am kan moo ñu koy liggéeyal. état bi aussi na dugal loxoom ci jeunesse bi gestu leen gestu ndaw ñi na gestu ndaw ñi xëyu ndaw ñi président teg ci naan xëyu ndaw ñi yooyu daf ko dañ ko war a appliquer mais du ay warul ne ay slogan rek nañ ko appliquer xool jeunesse bi ku ci ne li ngay yëngu ñu dimbali la ci. ñu defal leen ay formation bu ñu leen defalee formation ba pare formation yi defar ay entreprise yu nga xam ne formation boobu nga doon def soo génne di nga mën a liggéey mais da ngay ne Cheikh Anta Diop wala nga ne beneen école formation nga génn ñu jàngal théorie duñu la jàngal pratique. filière yi nga xam dañ koy jàngale au niveau de l'UCAD pour man dañu war a changer lépp def ko ay formation matérielle ay formation yu palpable boo génnee à part nga dem jàngale ji war nga mën a xëy liggéey parce que jàng yor say diplôme ba pare amoo liggéey dafa metti jàng am sa métier amoo liggéey dafa metti moo tax xale yi dañuy jël des fois géej gi di dee te loolu lu tax ñu koy def doo xam lan la parce que daanaka bañ a toog di ñaan la wala bañ a toog di sàcc la wala bañ a toog say parents soxla amoo loo leen fajale wala sa yaay feebar nga yóbbu ko hôpital doo am loo ko fajee boo gisee buntu ni da ngay dem Europe doo joxe lu bëri da ngay dem parce que dëkk bi metti na jeunesse bi sonn na ñun ñi ñëpp dañu jàng pare suñu diplôme ñoo ngi ni toog. maa ngi defaat appel di woo son excellence le père de la nation le gardien de la constitution le chef suprême des armées maa ngi ko wax ni que na dugal loxoom si xëyu ndaw ñi nga xam ne woote na ko si ñiy yëngu si wàllum cek-cek ndax cek-cek bi dafa bokk si xëyum ndaw ñi son excellence xale yi bëgg nañu liggéey am jom moo tax xale yi di xëy 8 heures ci suba di taxaw ci arrêt yi di yóbbu ay colis ba 22 heures ci guddi di yendu si naaj bi ndax gëm seen bopp ñooñu boo leen fekkee teg leen loxo rek dina sotti incha allahu rabbi kon ñoo ngi lay tàllal loxo di la wax nga jàppale jeunesse bi yëngu si wàllum cek-cek man Alioune Fall président national des livreurs cek du Sénégal maa ngi lay tàllal loxo di la wax ni li ñu waxoon bi ñu ñëwee palais de la république dañu bëgg nga appliquer nga def ko maanaam si wul carte grise yi nga war subventionné permis de conduire yi équipement complet yi nga war dañ ñu koy may ak leneen ak leneen xam digg ko xam mënuñu ko wax si média donc ñoo ngi lay ñaan nga jàppale ñu taxawu jeunesse bi nga xam ne ñun amuñu ku dul yow te yow aussi amoo ku dul ñun di santaat képp koo xam ne membre nga si association des livreurs cek du Sénégal di sant le bureau exécutif di sant les 56 coordinateurs ñi nga xam ne ñoo nekk si département Dakar rawatina 1400 personnes yu nekk au niveau national maa ngi sant ñëpp di bëgg ñëpp di nuyu sama sëriñ Babacar Sy Mansour di ko ñaanal yàlla may ko wér ak gudd fan yàlla dimbale ko taxawu ko ba liggéeyu maamam bii mu sumb yàlla na ko yeggale si jàmm ak salaam ak taalibe Cheikh yëpp ak jullitu yàlla yëpp jàkk ji nga xam ni jumaa ji nga xam ni sumb na ko mu yeggale ko mu jiite ñu julli moom ak ay rakkam Alaaji Maodo Aziz Dabakh suñu sëriñ ak njabootu Cheikh Seydi Hadji Malick yëpp di nuyu kilifa diini ak kilifa aada yi leen wax ni ñaanal leen Sénégal ngeen ñaanal ndaw réew mi soxla nañ ko. 28 news ni mu nekkee 28 news loolu seen mbir leeree ndax 28 news ñoo ngi si ëttu xale yi si ëttu ndaw ñi
di niital yoon ndaw ñi pour à ce que ndaw ñi xam fu ñuy teg seen tànk kon 28 news ca kaw ca kanam président libre ca Sénégal yéen la àndal yéen la faral bégg naa la